asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Souhaïbou Mbacké mu sëriñ Abdoul Aziz mu sëriñ Abdoul Ahad Bara maa ngi nuyu mbokk yëpp di am lu ndaw lu bëgg a leeral ci mbirum sëriñ Abdoul Khadim mu sëriñ Abdoul Ahad Bara mi wàcc liggéey tey jii ñu ne Covid 19 moom moo ko wàccee. loolu it su ma gis journaliste yu bari bind ko ne mi ngi am 85 ans pour may leen Covid 19 yóbbu ko ba pare it sëriñ Abdoul Khadim amul 85 ans xalifa sëriñ Bara di sëriñ Moustapha sax amul 85 ans moom 67 ans la amoon. feebar bi ko yóbbu nag ku ne xamee na ko ak moom muy suukar jabet la. waaye gis naa ñu bari di bind naan Covid 19 moom moo ko yóbbu may leen loolu du dëgg waaw Matlaboul Fawzeyni hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ñu wax ni fi la wàccee liggéey bu fekkee ne ñooñu ñoo wax loolu dara du ci dëgg sëñ Abdou Khadim ku ko xam ni moom ku yàgg quarantaine boppam la ndax ay at a ngi ne yoo xam ne du n'importe qui mooy dugg këram kon xam nga ni suñ toogee naan Covid 19 moom moo ko yóbbu loolu du dëgg njabootam ñi ngi ci jàmm kenn quarantaine wu leen defuñu leen dara ñi ngi ci jàmm ñu ngi dox seeni soxla. kon bu fekkee ni journaliste yuy bind lii ak bu fekkee ni ministre de la santé fii la décret bi jóge loolu dara du ci dëgg sëñ Abdoul Khadim Covid 19 yóbbu ko li ko yóbbu mooy feebaru boppam boo xam ne ñëpp xamee nañ ko yàgg na ko dal muy jabet maa ngi leer mbokki taaliba yépp di jógalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baolinfo.net, site d'information générale. Baolinfo.net @gmail.com. Baolinfo.net, informer en temps réel.